moom mi nga xamante ni bii ci moom la ñuy dellu sant ñeen na yàlla mi nga xamante ni ci moom la ñuy jéggalu moom mi nga xamante ni bi nii ci moom la ñuy wéeru ñoo ngi julli tey sëlmal ci suñu médecin bakkan suñu soppeeb xol ki nga xam ni mooy ram suñu bàkkaar yawmal qiyaam te mooy bàyyi Qaasim al Mustafa Muhammad ak waa këram gi teedi talaab ak saxaaba mi tànnee fi taragal yàlla ak mboolem min yonent bu ñu yónni ak képp ku nekk ci kaw yoon mi tey rafetal balagal ula bi kamalihi kashafat duja bi jamalihi hasunat jamiu xisaalihi sallu alayhi wa alihi mu ne moom sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jot na ak kawe egg na fa kawe di mën a kawe ci ak matam moo wuñu lëndëmi ci ak taaram mat bépp taar hasunat jamiu xisaalihi bépp taaram rafet na julli leen ci moom ak waa këram amma baad yéen mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey dañoo ñëw pour xamal leen ci mandarga yërmande fi shaxsiyati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit naka la mën a xëy rek am yërmande ci keneen ku dul moom ci doomu aadama man nit nekkuma rek nit am di am yërmande sa bopp waaye dama nekk nit am yërmande ñeel keneen naka nit mën a soppeekoo jóge ci ananiya am na ñoo xam dañuy dund ngir seen jëm bopp mooy anaani ñoo xam dañuy dund ñoom nañ des rek même bu ñëpp doon dee ñoom nañ des am ñoo xam dañuy dund ñeel ñëpp na ñëpp desandoo na ñëpp demandoo naka nit di dundee am yërmande ci keneen naka nit di ñëwee dëggal aaya yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla mooy wax ak ñoom te mi ngi ko yónni mu rek lu dul rek na nga am yërmande sama xeet bi qala taala fa bima rahmatin min allahi linta lahum mi nga boo nekkoon bu fekk yow ci yërmande yàlla nga leen woowee wala kunta fazzan ghalizal qalb fekkoon da ngaa nekk ku tenxol lan faddu min hawlik dina sax yëg ngir ñu xam yërmande lan mooy yërmande ndax nit dina mën a xëy soppeeku am yërmande ci keneen ku dul moom am déet ngir ñu xam yërmande ar-rahmatu bil manzuri tibbi yërmande ci gis-gisu médecine am professeur boo xam ci biologie la nekk ak xam-xamu cosaan ñu koy wax Sapolsky mu ne kii ab ustaas boo xam ne dafa siiw toog ci jaamiati Stanford muy wax ci point bi naan li nga xam ne nii moo sabab problème yi ak li sabab wuute yi ak li nga xam ne moo sabab fitna sociale yi mooy séddale bi séddale mooy lan ana wa an man maa bokk ci yax bi di ji man maa gën yow bokkoo ci yaa gën a suufe ba xamante ni séddale bi ci la commencé man ak yow lii ni moo commencé fitna sociale wala ñu ni nahnu wahum nahnu aqdarun nahnu afdal saqafa nahnu mutafawiqun nga ni ñun ñoo ëpp kàttan ñun ñoo ëpp culture ñun ñoo leen sut humul ataxasuun humul adnawun waaye ñoom ñoo gën a dellu suuf ba nga xamante ni bi gis-gis bi commencé na ba nga xamante ni bi ci la kii bi ñëw tàqali bi séddale bi ci la ñëw nahnu wahum léegi moo indi ab tàqalikoo ci société bi ba nga xamante ni bi ci la séddale bi ñëw man ak yow lii moo indi ak commencement tàqalikoo man ak yow ñun ak ñoom li nga xamante ni mooy base sabab problème social yi kon naka lañ mën a def ba jëlee ko fi am na benn sentiment boo xamante ni bi nit ku ne sentiment bi yàlla def na ko ci yow loolu noonu ci la docteur bi di wax ci ak gis-gisam mu ne sentiment boobu di nga fekk ci bépp nit te sentiment boobu ñu arab yi nga naan ni hormone ak mënuy tuddee oxytocine mu ne loolu ab sentiment la boo xamante ni bi ñu ngi koy tuddee sentiment texe ak ñëpp ñu ko mën a tuddee sentiment la boo xamante ni bi bu yaay yi nàmpa doom sentiment boobu mooy tax mu mën a génn soow mu ne sentiment boobu mooy yëngal yaay ba mën a téye liiram di ko uuf sentiment boobu noonu mooy def yaay mu daal seet ci doomam li tax mu wax loolu ndax yaay amul benn xalaat mësul xalaat du xalaat ci noflaayam du xalaat ci ak nelawam du xalaat ci ak dundam xalaatam bépp muy xalaat rek ci keneen la ko wékk mais pas ci boppam du ko def anani mooy noo xam sa bopp rek yaa du defee noonu bépp xalaatam rek mu ngi ko def ci xale bi hamlatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur li wa li walidayka ilayya al-masir mu ne yëg-yëg boobu nga xam moo nekk ci yaay yëg ci sentiment texe googu sentiment bi nga xam moo dox relation diggante nit ak nit te mu ne waan dina ne ci benn xadis mu ne benn waaye daa ñëw ci bi ne kan moo gën a yaay ci man mun ko sa yaay mun ko ma teg ci kan mun ko sa yaay mun ko ma teg ci kan mun ko sa yaay mun ko ma teg ci kan mu toog ko mu soog koo tegal sa baay lan moo tax moo ko sa yaay ñett yoon soog koo tegal sa baay ndax yaa dafa am yëg-yëg
yëg-yëg boo xamante ni mënoo ko fekk ci keneen yaay bu ko defee moom du def anaani di yëgi boppam rek mais yëgam ñëpp la koy bokkal mais pas mu koy téye ci boppam yëg-yëg boobu noonu moo ko mën a sopp mu am ab yërmande ni noonu tamit ci ngay fekkee ak ñaari waay denc ndey ki nga xamante ni bi nii bu takkee soxna day dund ak soxna si ak yëg-yëg boobu mooy tax ñoom ñaar ñu mën a dund ci jàmm mën a dund ci texe ndax bu ko defee mu am dund gu neex ku ne am looy yëg ku ne xam ni sama waroon am na lu mu koy dolli wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma naka lañ mën a def pour jàmmarloog pour génn yëg-yëg boobu comme que yëg-yëg boobu mi ngi ci ñëpp ci nit naka lañ mën a def pour activer ko ñun ñëpp mën nañ koo activer pour nga activer yëg-yëg bi faa nga activer sa xarit bi nga nekk da ngay activer yëg-yëg bi yëg-yëg bi nga am sa bopp nga bokk ak sa xarit boo ko activer boobu sa xarit boobu nay dem ba doon ci yow ak mbokkum tedd bu doon ak mbokkum tedd dina dem ba am ci yow benn pàcc nga am mu doon ci yow ak genn wàll mu ne ci loolu bu loolu lépp jàllee dinañ dund wékk ko suñu xarit do su am daal di bëgg suñu xarit daal di koy wormaal daal di jeex tàkk ci loolu ci lañuy dundee sentiment boobu mu ne sentiment texe ak sentiment bi xam moo dox diggante relation diggante nit ak nit sentiment bu neex lay doon mu ne sentiment boobu liñ fi wax yëpp moom lañuy tuddee mabdaw rahma mooy commencement yërmande fekkee ar rahmatu bi manzuri ilmi irfan sant yërmande bi nga xamante ne bi nii mooy gis-gisu ulama ilmul irfan mooy ñi nga xamante ne bi ñooy gëstu ci xam-xamu yar ulama irfan dañuy wax naan yërmande mooy nit nga xëy nekk am ngir yàlla naka nit mën a xëyee rek nekk ngir jëm yàlla ñoom nga ulama irfan ñu wax naan hëdëf bi nga xamante ne bi nii moo tax jubluwaay bi nga xamante ni moo indi amal nit ci cosaan lan moo tax nit am jubluwaay bi nga xamante ni moo indi amal nit mooy nit nekk ngir jëm yàlla daal di nekk seetu ngir yàlla bu ko defee ay jëm yàlla ay melo yàlla daal di jolli ci moom innamal masihu isa ibnu maryam rasulullah wa kalimatu naka lañ mën a nekkee kàddu yàlla nit naka yow nit nag nga mën a xëyee rek doon kàddu yàlla naka nga mën a xëyee doon am ngir jëm yàlla mu ne yoon boobu la ko def yoon bu nekkul lu gudd waaye yoon bu gàtt la mooy na nga feeñal melo yàlla ak yërmandeem mu ne bismillahi rahmani rahim ngoo muy rahmatu rahmaniya wa rahmatu rahimiya ar rahmatu rahmaniya muy yërmande bi nga xam ne moo la yàlla wàcce ci kaw suuf maanaam yàlla buy taw ñëpp lay tawal amul kii yéefar dama ko tawal kii julit ñëpp lay tawal min naa ko ne garab yi lépp moom taw bi bu fekkee rahmatu rahimiya boobu julit ñeek moom la yàlla génn yomal xiyaam bu dee ba nga xamante ne bi rahmatu rahimiya ñëw na bu ko yàlla génn yomal xiyaam kon yow ni ay melo yàlla ay melo yërmande dafa war a jolle ci yow bu melo yërmande jollee ci nit day nekk ku am jeexital ci keneen ku dul moom bu dee muy sacrifier boppam ci keneen ku dul moom daal di am ngir yàlla bu dee wa kullama saa darajatu rahma mu ne kullama kabara darajatu rahma bu waa di nga mujj nekk ku am kàttan ngir ku am kàttan doot seetu ngir jëm yàlla ak ku am kàttan nga doon seetu ngir jëm yàlla ci loolu noonu mu ne ki nga xamante ni moo gën a màgg ci jëm yàlla ak ki nga xam ne mooy seetu bi nga kii ci jëm yàlla mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la alquran di ko waxal naan wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu ko yónni mooy di xeet bi lu dul nga doon ak mu ngi am yërmande sama mbindaa fani mu ko anta fil asli aynu rahmati ilahiya anta majmu rahmati rahmaniya wa rahimiya anta wajhullahi fil ard anta ayyuha nabiyul mustafa muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko yow yaay bëtu yërmande borom ci kaw suuf yow yaa rahmatu rahmaniya boobu ñu waxoon sànq te nga xam ne moom la yàlla wàcc ci kaw suuf ak rahmatu rahimiya moom moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom boole na ñaari rahma yooyu yëpp tee anta wajhullahi fil ard mu ko yow yaay yonent yàlla ci kaw suuf anta ayyuha nabiyul mustafa yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam kon yëpp buñ ko waxee buñ xëyee nekk am beneen sentiment ci suñ morom am yërmande ci keneen ku dul ñun la budda am nan tahija nooja nabil azam muhammad mën da ñàkk ñu sóobu ci yoonu sang bi sallallahu alayhi wa sallam la budda an nasuka darba mawlana wa habibina muhammad mën da ñàkk ñu teg suñu dàng ci yoonu kilifa gi suñu soppe bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam la budda an nataqammasa ma'alim rahmati nabawiyya fi shakhsiyati muhammad mën da ñàkk ñu sol comme ni ñu solee chemise ay mandargay yërmande comme ni ñu solee chemise nañ ko war a solee koo xam ni shakhsiyatu muhammad koo xam ni nitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne maalimu rahma mu ne mandarga yërmande yooyu fii ci saxsiyatu Muhammad ñeent la incha allah xutba bii di ñëw dinañ leen ko tegal benn par benn wa fil xitaam nadu allah subhanahu wa taala wa nasalu an yarzuqna ala xatti sawaati al axyaar al xaalidiin xatti al axyaar al saalihiin xatti al abraar al mujaahidiin xatti ahli al quran warasati al anbiya alladina yuballiguna risalati llahi wa yaxshawna wa la yaxshawna ahadan illa allah وحتى ذلك الحين أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله أجمعين